mbokku internet Ndeben TV mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi tey ñu ngi fii si diwaanu Pikine seet fi benn champion boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb mbokk yi bu ma juumul kooku mu ngi tudd Bébé Balla mu ngi defoon dernière sortem si diggante grand combat boobu Lac de Guiers moo ko bërewoon ak Boy Niang Bébé Balla daje woon si ak kii di Tek Shop yàlla mayoon ko si ndam mu jëmaat ci beneen journée incha samedi le 20 juillet fii si arène nationale moo kii di si diggante muy boîte vocale Bébé Balla lañ fekk fii muy def open press Bébé Balla maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. waaw maa ngi lay fay di la kontaane di la jox sa wàccuwaay di nuyu bu baax a baax waa Pikine bu baax a baax di nuyu tamit xam nga waa Ndiassane Tyr bu baax a baax waaw gis naa ni ma taxawoo waaye di nuyu bu baax a baax mafia yëpp te boo xoolee tey fii moom waaw ay góor yàlla rek a fi teew di sant bu baax a baax xam nga waa Ali Mango vraiment waa tool ya waaw mafia boobu maa leen sant bu baax di sant tam mafia Ndiassane Tyr bi mafia Zeng mafia xam nga mafia yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu tamit xam nga suñu monsieur le maire Amadou Diarra vraiment gis nga lu mu def lépp tey bu ko neexoon loolu yëpp mu bañ ko cee fekk mais wana gi mu wana ni bëgg goxam moo tax lii nii yëpp xam ne tey arène baa ngi ni tey gox bii mu dendal nii war na am champion mu ne naay jàppale tey samay rak xam nga samay doom samay jarbaat xam nga jàppale leen pousser leen vers la victoire vraiment kon kooku maire la boo xamante ni waaw ñu koy sant bu baax a baax di ko wax ni tamit incha allah rabi ndam moom fu mu nekk moom dinañ ko jëlali incha allah indi ko si kàttan yàlla. loolu am na solo Bébé Balla lii nag benn information de taille la parce que yaa ngi war a disputer sa premier combat si saalu école de lutte Falaye Baldé loolu dama ko dégg for ko ci wewu béy ma lay laaj yow si sa làmmiñ ndax loolu dëgg la wala dëgg. waaw léegi pour l'instant maa ngi écurie Falaye maa ngi écurie Falaye di nuyu tamit xam nga waaw suma papa Gilles Baldé xam nga di ko sant bu baax a baax ndax bu ma demee ba yegg foofu moom la waaw vraiment di nuyu tamit ñoom Babacar Baldé di ko ñaanal ndam Babacar Baldé yàlla ko yàlla may ndam xam nga ñoom Jacob gars yi am combat Pokola gis nga ko xam nga ñooñu samay ndël la man ak ñoom dañ koo dund quoi waaw loolu moo tax ma am seg gu jóge écurie bee ñëw écurie boobu vraiment ñu yaatal ma jàpp si contact gi jàpp si lépp waaw di ko leen sant bu baax a baax. di toll nii Bébé Balla pare na. luy loolu yow xoolal rek. non man du ma xool de dama dégg ci boîte vocale nee na da lay yóbbu boîte vocale. waaw kooku noonu kooku ay biram la ay waxam la rek mais moom xam na mu bu baax nee naa ko indi naa mbër mu daan la dugg naa seen dëkk daan leen. ñooñu xamante ne kooku du problème. laay du problème moo xam na mu baax. du problème. la nit ñoo ko bëgg a def problème rek. nit ñoo ko bëgg a def problème daanaan la champion la nangul naa ko ko. mais man daanaan li maa leen daan. waaw man daanaan du ma daan. dëgg la parce que yaa njëkk a dé Thiatou Daouda Fall yaa ko njëkk a jox déggal muñal. waaw loolu yëpp lamb la rek. waaw lamb la rek. waaw fii du sama place te dama koy wan ni carrément fii du sama place. dëgg la voilà. te instant bi nii dama fay nekk ak samay rakk. xam nga ay ñu doon ay espoir. ku ci mel ne ay ñoom Boy Bordeaux. ay ñoom Moussa Thiéré war na bëre le 31 bi incha allah. di ko ñaan yàlla may ko ndam ñoom fils de Ama xam nga tey ñooñu dama fay nekk ak ñoom. nekk seen mag si làmb. yaa may dégg kon lépp naay tey gis nga seen taxawaay vraiment. waaw kon waruma def erreur ci làmb fu mu toll nii ay nit yaakaar ma gisoo ñii ni jàmbaar yi ngay gis nii leen tranché yombul de soo ko yii nii waaw yombul. lamb ji fu mu la war a yóbbu boo paree ci boîte vocale boo fa amee victoire fan la mën a yóbbu ci lamb. fi ma war a yóbbu bari na fi ma war a yóbbu bari na parce que moo tax ma la fii du sama place waaw ku daan ay tuuti pare nga dóor ko mu daanu daan ay rajo yóbbu ko top 5 def ak moom 3 mois ci top 5 numéro 1 Thiatou Daouda Fall mi ñuy coow nga yóbbu ko top 5 daanoo ko sax da nga koo yóbbu top 5 waaw yow fii sa place la yow waaw jàmbaar yi ñoo tàngee woon loolu am na solo mais ñu gis Amadou Diarra encore une fois mu ñëw teew ak sa waajur bu góor lan la def motivation boobu. waaw damay sant sam papa bu baax a baax a baax ndax lii yëpp bu ko di neexoon xam nga mu toog këram waaw mais mag la déplacé wu jóge ba ginnaaw raa ñëw ànd ak sama drak xam nga ci mag bu toll noonu tey kon kooku yaakaar moo tax mu ñëw maa koy ñaan moom ci darajaam yàlla na ko yàlla ruus may ma ndam waaw di sant tamit sama yaay bu baax waaw ndax moom bu ma xewlee du toog du taxaw quoi billaahi amaana su ma koy wax sax xëy na waaw dëgg la am na solo yàlla baax na léegi ma bàyyi looy tàggatoo ak looy wax waa Pikine gars yi supporters yi ak sa mbokku mbër yi lan ngay wax dernier message booy mën a woote waa Pikine
waaw man li may tàggatoo rek mooy su ma limee damay juum mënuma gërëm ñëpp bàyyi kenn su ma limee damay juum mais ñoom ñii ñëpp xam na ni sant naa leen gërëm naa leen wóor na alxuraan booy chaque jour laa la wax ñi ngi sama gaale billaay walaay taalaay yàlla bu yàlla tas seen yaakaar sama soxna sant naa ko gërëm naa ko jàppale na ma waaw di sant bu baax a baax waa Pikine di sant tamit waa Ndiassane Tyr tey ñoom ñoo ma ñemeloo ba ma mën a def open press bii ma sama premier open press waaw parce que instant bi dama décidé pour nekk mbër wala ma xool nu ma def voilà waaw di leen sant ñoom ñëpp dëgg la rendez-vous son bi la inchaallah samedi inchaallah ñu ñëwaat inchaallah gën a yokk ci la yokk ñeex inchaallah rabbi waaw kontaanee naa la mbër wallahi maa ngi lay bégee bu baax maa ngi lay sant yow Babacar ndax vraiment li yëpp la neexoon nga na xaaral ma dem bi samay moom ndax tey boo gisee presse bi ñëwuñu tey 4 open presse moo am tey jii ñu bëri dañ may woo ne ma commencé na wala commencé go mën na leen commencé gu ma ñu ne ma kon baa ñu taw yeneen open presse yi man képp ku open presse boo open presse sa bos laay ñëw bàyyi yëpp waaw noonu la demee yow moo loolu moo tax yow sama rakk nga lamb boolewuñu waaw noonu la demee mais yal na la yàlla defal jàmm amiin maa ngi lay kontaanee bu baax amiin ragaluma ci dara waaw yow moo man fii laa far di nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay tey jii ñu gis ne sa doom sa fils Bébé Balla jëm ci combat incha allah samedi bii di ñëw le 20 juillet digganteem ak boîte vocale ñu gis sa teewaay ñëw déglu suñ micro taataan say kàddu xool lan moo waral teewaay bi monsieur le maire. waaw jërëjëf maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant en tant que maire commune Pikine Nord Bébé Balla d'abord ci jëmm ci xanam dafa niroog Balla dafa niroog Balla Gaye te Balla Gaye ñëpp xam nañ ne mooy naanaanu làmb beneen bi ci bëree dafa niroog Balla ñu am chance am ko suñu commune muy xale man ci làmb je préfère xale yi nekk ci yoon ma jàppale leen plutôt que ñi nga xamante ne ay contrat 100 millions la ñu am ñooñu du ma leen jàppale parce que am nañ déjà fi ñu taxaw mais Bébé dafa nekk ci yoon te arène nationale bi dama fi bëgg champion dama fi bëgg roi des arènes donc moom ak ay Bordeaux ay Bébé Ama ay Ziza ay Modou Gueye ñooñu laa am ak Jara 2 ñooñu laa am espoir ci ñu génn ci ñoom ay champion te gis naa ne Bébé Balla naanaan la déjà gis nga public bi mu am mbooloo mi mu am donc ma déplacé wu ñëw pour indil ko sama teraanga dama ko bëggoon jox kër ga mu ne ma non dama bëgg nga ñëw ci open press la nga may defal ci suuf dama bëgg nit ñi gis ko parce que combat bu mu am ma jàppale ko donc moo tax ma ñëw fii pour moom Bordeaux Bébé Ama ma encouragé leen ñu xam ne ñoom benn famille lañ ñooy les champions de Pikine Nord dama xiif champion xëy na nag xale lañ mais ci yoon lañ nekk na gars yi xaar rek bu ñu yàkkamti waa Pikine Nord ñu ngi ñëw jël si ko couronne bi laa bëgg benn bés ci ñoom benn champion génn jël ko indil ma moo tax ma ñëw fi pour jàppale ko defal ko ay t-shirt defal naa ko ay banderole tey nag laa koy jox enveloppe financière am ci kanamu papaam moo ngi nii moo ko jur donc waa fii ci Ndiassane fi ñu koy defee nii àll la woon kenn ñi moo ko dégg ñoom ñu ne dañ koy inauguré ndax boulevard bi boulevard Amadou Diarra lañ ko tuddee donc ñoom ñoo ne dañ koy defee fii bëgg ma ñëw fii pour vraiment encourager ko pour ñu xam ne commune bi yëpp ñoo ci ginnaawam monsieur le maire moo ci ginnaawam. loolu am na solo monsieur le maire parce que li nga wax sa biir wax yow relève bi ngay préparé parce que Ama dem na Boy Niang bientôt ñoom ñëpp ñu dem yow yaa ngi ci préparation pour relève Pikine donc mu nekk benn affaire boo xamante ñun ñëpp dañ koy rafetlu dañuy gis chaque fois yaa ngi dem derrière la jeunesse toujours dafa xaw a raas ci autorité yi maanaam bu ñu amee luñ soxla bu leen jeunes yi apporté jàppale leen bañ faru rek bu ñu demee rek dañuy fàtte ñu ci bari mais monsieur le maire Amadou Diarra gis nañ ne toujours il est derrière la jeunesse pour di leen jàppale encore une fois ñu lay remercier ñun tamit ay ndaw lañ biir Pikine ubbi suñu bët di ko xool di développer commencé benn site internet bu ñu yor nekk ci donc mënuñu dem te duñ ci waxaat tamit parce que en tant que Pikinois en tant que yaa ngi dund làmb c'est bien non affaire Boy Pikine nga ma def danga ma riñaan danga ma siif quoi danga ma siif deret bi moo yëngatu mais kontaan nañ kon sa dernier mot ci li ma la wax ak booloo waa Pikine bi niñ gisaat Pikine niñ booloowee les leaders ñu gis ñu ngi commencé di am ndam nga seetlu waaw nañ ci boole discipline Pikine cetam yëpp
mooy manque de discipline bu ñu demee lamb nañu ñaan yàlla jàppale nañu booloo faral suñu mbër mais ñu def ko ci yar ñu def ko ci discipline gis nga arène nationale bi dem nañ ba toogukaay yi dañ koo dindi bàyyi ñoog ciment loolu lu ñaaw la donc lamb ñi ko bëgg ñëpp bu ñu yàq lamb nañ ci def discipline ñu bàyyi simol yi bàyyi violence ak agression yi bu yàggee kilifa yëpp la ñuy daw lamb man nag tey bébé laa sol d'accord. waaw jërëjëf monsieur le maire waaye yow monsieur le maire Amadou Diarra soutient à 100% Bébé Balla doomu Pikine à 100% dama bëgg champion génn ci moom d'accord donc dinaa def discours léegi pour gën leen a arranger pour que vraiment dama xiif commune bi dafa xiif champion voilà tey gis nañ ne war nañ investir ci moom ci Bordeaux ci bébé Balla nu mu tudd Bébé Balla ak fils de Ama ñoom ñëpp ñu ànd vraiment ak ñoom Bordeaux ñoom Modou Gueye ñoom Ziza ñoom Jara de ñoom ñëpp vraiment ñooy sama espoir donc loolu tax may continuer di investir ci làmb tey ku ko gis xam ne vraiment am na ñaanu waajuram papa ma ngi nii génn ci àll bi di ko jàppale donc moom moo war a am jom xam ne war na sagal waa këram war na sagal boppam d'abord parce que champion yëpp ëpp lañ ko dara ci yoon la nekk Balla Gaye ba muy nekk xale nii la toll. macha allah dafa mën a bëre. macha allah donc dañu ñëw pour def discours bi voilà merci beaucoup. merci monsieur le maire merci beaucoup. gis sa doom Bébé Balla def open press ñu gis sa teewaay nga toog si côté am d'abord ñu lay nuyu bu baax di la ziar di laajte tamit d'abord seen relation yi ak sa doom ji di Bébé Balla. merci beaucoup jërë ngeen jëf maa ngi remercier ñëpp di si njiital monsieur le maire Amadou Diarra parce que lépp lu mu wax fii mu mës teg dara yàlla jàppale ko bàyyi koog ay xaleem commune am gën a raw ci commune yi ma ngi koy ñaanal di remercier ñi fi teew ñëpp di leen remercier yéen Bébé Balla nag mu ma sori si moom ndax doom la boo xam ne sama waajur laa ko tuddee et mu nekk doom ju baax doom bu may tiitaroo doom boo xam ne amul dara loo xam ni jafe na ma si moom maa ngi koy ñaanal combat bi mu jëm yàlla na si yàlla mbay ndam mu sedd guy di ko ñaanal ñëpp parce que lépp mënu ma wax sama xol dafa fees mais lii maire wax rek amul lenn ma si tegaat merci beaucoup. jërëjëf papa jërëjëf kontaan nañ kaay. donc dama ñëw ci open presse Bébé Balla pour encourager ko ana Bordeaux fils Ama ana Bordeaux kaay fii sama maire dara du xew donc ñooñu amul leneen da ngay topp dama am yaakaar ci ñoom dama am yaakaar ci ñoom pour investir ci relève bi parce que nag ñàkk fayda weesuwul ñu ñëw ba suñu commune tabax fi arène nationale roi des arènes di ñu romb waxuma Pikine de Pikine Nord bi arène bi nekk laa bëgg ñu investir pour que roi des arènes génn fii ci Pikine Nord loolu force la te dama am yaakaar ci xale yi waaw kii amoon na bësam ma jàppale ko kii amoon na bësam ma jàppale ko nga siy jàpp tey kii moo am bësam ma ñëw pour jàppale ko moom xam na man xam naa yéen ñi nga xamante ne yéen fi nekk di ko supporter yéen laay ñaan ci discipline ngeen accompagner ko sécuriser ko ñaanal ko mu dem jëli ndam li parce que xaalis bi nekk ci làmb kenn moom ko ku dul ñuy daan ku ñu daan duñu la tëgal combat am leen fulla seen morom boo leen dëggal jàll dem ci keneen loolu moo tax ma ñëw en tant que maire mënoon naa wax guddi na mënoon naa wax naa xaar ba làmb ja mais dama ñëw ci open press bi pour nga xam ne seen maire moo leen di jàppale. ana tam si ranu ana t-shirt yi génn na defal naa ko ay t-shirt mooy yi ma sol bindu ma ci dara moom laa jox ak tam ñu commandé seen t-shirt lii ñoom ñoo ko ci bind ak El Hadj Malick ñoom ñoo ci bind le maire Amadou Diarra soutient 100% Bébé Balla waxuma leen bind leen sax sama tur man maa leen jox xaalis bi ne leen dem leen commandé seen t-shirt yu leen neex Mohamed defal leen t-shirt yu rafet yu coton t-shirt yi day jar benn 3000 donc ma jox ko pour ses supporters yi ñu dem accompagner man maa ngi seen kanam maa ngi seen ginnaaw di gërëm sa waajur bu góor gi toog wax na ma fu mu lu mu yaakaar ci yow nga war a am jom concentré wu amal sa garde bul nangu sa morom yegg la fu ñu dul yegg mbër say tànk bul ko dajale ñu lay tegal 16 toujours yoral position écartée
téye sa garde mais doon mu daal. donc maa ngi leen di remercier yëpp di remercier waa Ndiassane soo demee am ndam incha allah dinañ la gën a jàppale gën la ñaanal lii ñu la jàppale nii beneen combat bu gën a rëy gën a metti di nga xam ne sa mère ak sa ginnaaw ngeen ñëwaat yéen a xam foo leen koy defee ngeen fête victoire tey nag gannaaw t-shirt yi dama am lu ma indaale woon teel ma nii Bordeaux ma baatare ko. dara du xew. Bordeaux seul. monsieur le maire tam gaay tam wuyul maire. tam kaay fii. tam ñëwal wuyu monsieur le maire Amadou Diarra xalaat ñàkk la rek yaa fa am. baala tous dara du xew. bu def lu baax bu ko wax la bëgg. jërëjëf tous dara du xew Diarra la ñuy topp. 70. 80 90 100 110 120 130 140 150 160 170 180 190 200 210 220 230 240 250 260